comme ni ngeen ko déggee mu nekk nag jàngat bu am solo nekk analyse bu pertinent bi nga xam ne Sa Ndiogou daan na koy amal boo xoolee nag mën nañ ne kii di Aziz Ndiaye lii mu def nii lu mu waajal la lu mu programmé la te li mu bëgg nag mooy jour combat ba benn bër du daw comme si te ñëpp dañu jàpp ne combat bi bu arbitre bi sifflé dafay génn saako yi maanaam dafay daw la am yëpp comme stratégie bi muy bëree nga xam ne du taxaw bu doon dafay wër di la tourner si biir làmb te du génn saako yi du garaaw mais nag moom dafay daw mën nañ ne ba génn saako yi bi la yoon nag dañoo signé contrat boo xam ne li nga xam ne moom lañ déclaré CNG xaalis bu takku lan wax ne moom lañ leen fay bu boobaa nag képp ku génn saako yi CNG dina la dagg lu toll si 6 millions jëm kaw mu nekk nag loo xam ne bari na lool te dina doy waar lool nag kon Siteu ak nu mën di demee dina changer stratégie bi mu doon bëree kon ñu doon xaar Siteu bëree Balla Gaye comme ni mu bëree ak Modou Lo comme ni mu bëree ak Lac de Guiers stratégie boobu noonu boo watuutu Siteu dina ko changer bu fekkee ne gis na li ñu def si contrat bi. mu nekk nag loo xam ne nar na doy waar lool nag jëm si Siteu ndax nag moom comme li mu bëgg rek saa su nekk mooy da lay wër-wërloo di daw ba làmb ci jeex su ko defee mu jàpp ne nag comme daanu ko rek am na li nga xam ne nag moo di ndam mu nekk nag lu doy waar moo ngi noonu kon nag Aziz tegal na ko stratégie boobu mu ko tegal nag est-ce que kii di Siteu dina ko teggi am déet ak lu mën di xew rek ñu ngi xaar jour si ba xam noonu lay demee am déet mu nekk daal stratégie boo xam ne Aziz teg na ko comme nag moo dëkk làmbam indi mbërëm bëggul mbërëm ñu koy humilier si biir làmb ji waaye tamit li mu wax leer na mooy képp ku génn saako yi mën nañ la dagg lu toll si 6 millions mu ngi noonu